asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit ñi ñu ngi ñëwaat ak yéen ci beneen nettali. benn góor a ngi dugg ci ab pharmacie di jënd garab ngir doomam bu feebar. bu mu duggee daal dinay jël ordonnance bi jox ko jaaykat bi daal di koy xamal ne ko ordonnance bi seer na lool sax. góor gi jaaxle ndax amut lu mu jëndee loolee. mu jël këyit ba di bëgg a dem. soxna si nga xamante ni si moom mooy borom pharmacie bi daal dinay woo jaaykat bi ne ko jëlal mboolem garab yoo xamante ni si góor gi soxla na ko nga daal di koy jox te bu ko laaj dara fi sabilillah. jaaykat bi woo góor gi jël garab gi mu soxla woon yépp daal di ko koy defal ci mbuus daal di ko koy jox. mu ne ko jëlal, soxna sii de moo la ko jox te yàlla rek a tax. góor gi daal dinay kontaan lool daal di jël garab gépp daal di koy def ci mbuus daal di ñaanal soxna soosu yàlla defal ko aw yiw, ñaanal ko it jaaykat bi. ba góor ga demee nag jaaykat bi daal dinay laaj soxna si ne ko yow lii nga def nii tey gis naa la lu bari ngay def lu mel nii, ma la doon laaj nag lu waral loolu. soxna si ne ko lu tax ma def loolu, yonenti yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo jàngal ni képp ku nekk ci sab aajo mbokkum julit yàlla daal di nekk ci sab aajo yow. te it ku dindil njàkkare sa mbokkum julit fii ci àdduna yàlla dindil la njàkkare àdduna ak àllaaxira. te itam ku suturaal sa mbokkum julit yàlla suturaal la àdduna ak àllaaxira. lii ye tax ma koy def. te ñaareel ba mooy ba ma nekkee di jàngu pharmacie ca université ba, sama waajur bu góor bi ma daan fayal jàng dafa génn àdduna. ma jaaxle ndax amatuma dara lu ma mën a dimbali ci jàng boobee. ma daal di dem sama benn ndijaay pour sàkku ngir mu dimbali ma ma mën a wéyal sama jàng, waaye sama ndijaay joojee nekk na ku nay lool, tontu bu naqari lool. ma jaaxle awma benn pexe. ma daal di jug daal di dem. ba ma xëyee nag ki daan liggéeyal sama ndijaay daal di nay ñëw sama kër daal di may jox xaalis bu bari ne ma xaalis bii de sa ndijaay moo la ko jox, nee na nga continuer sab njàng ci xaalis boobee. te nag weer bu jot tamit dina la indil lu toll nii, na nga góorgóorlu bu baax. ma jël xaalis ba diirub 4 at. toggukat boobee weer wu jot mu indil ma xaalis bu toll noonu ne ma sa ndijaay la ko jox te nga góorgóorlu bu baax. ba ma réussiree nag ma delluwaat sama kër ndijaay ngir gërëm ko moom ak toggukat ba. ba ma tàmbalee di wax nag sama ndijaay daal dina may araftu ne ma bu fekkee toggukat bi laa doon fay salaire am mu ko daan xaaj di la ko jox, loolu man lan moo ci sama yoon. salaa xamee nag toggukat boobee salaire am la doon xaaj, benn xaaj bi mu ma koy jox, beneen xaaj bi mu ko daan dundalee ab njabootam. salaa amoon yéene nag fu ma gisatee ku ñàkk ma daal di koy dimbali te yàlla rek a tax. jaaykat ba ne ko waaw ana toggukat ba. toggukat bi boobee laa ko gëjoon gis ndax moom la mu doon def yàlla rek a tax, moom da ci doon nëbbatu. waaye ci ndimbalub sama borom kër ak gëstu bu yàgg ci loolu lañu xamee fa mu dëkk. yàlla dogal na sax ma tabaxal ko këram mu daal di fay nekk ak njabootam. te defal naa ko itam lépp lu mu soxla ci këram, mu ngi fay dund ak njabootam ak lépp loo xamante ni nit aajo woo na ko. te sama alal jëpp itam ba ma ko joxoon du ma ko réccu mukk. kon yéen samay mbokku jullit, jàngat tay bi mooy képp koo xamante ni si am nga ay parents wala ñi nga xamante ni si ñoom dañ laa jege ñu dimbali la ba nga réussir. saa boo gisee sa mbokkum jullit bu mel ni yow na nga meloon démb, kon kooku na nga ko taxaw te na nga ko dimbali. loolu de su fekkoon réew bi yépp ñu ngi koy def kon réew mi dana bari jàmm lool. waaye tey contraire bi ngay gis, dangay gis ku ñu dimbali ba mu réussir, waaye bu gisee ku mel ni moom na mu meloon démb daf koy xeex te di ko wan. te loolu de moom baaxul. beneen ba mooy képp kuy defati njekk ci sa mbokkum jullit nanga ko nëbbu, ndax nëbbu boobee nga koy nëbbu yiw la bu yaatu bu kenn xamut nu mu toll. te képp ku defal sa mbokkum jullit te nëbbu ko te yàlla rek a tax, kooku na xam ni payam mu ngi ci borom bi subhanahu wa taala. te itam yàlla dina ko fay fii ci àdduna ak fële ca àllaaxira. lii de waxu suñu borom la subhanahu wa taala. kon mbokk yi nañ ko bàyyi xel bu baax. ñu ngi leen di ñaan itam
ngeen abonné ci chaîne bi di SN TV production di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.